maaleykum chers internautes Bataaxal TV ñu ngi leen nuyu di leen ziar di jox ku nekk sa tur ak sa sant di leen jox seen wàccuwaay j'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax a baax tey nag ñu ngi toogal benn naanaan bu kenn dul présenté koo xamante ne nii macha allah bu bëree mu neex bu bàkkoo mu neex xam nga nit ki moom bu demee bu tuddee boppam Caatu Ndakaaru rek ça veut dire que ne moom mbëru gox la mbëru dëkk la parce que Ndakaaru daa rëy penc yi kenn mënu koo compter laa yaakaar. Caatu Ndakaaru ñu ngi fi Mandela cité Mandela ñëw toog pour waxtaan ak yow ci li nga xamante ne nii jot nga see génn muy sa làmb sa digganteeg Boucher mu am coow face à face bi am coow làmb ji am coow avant ngaa bëree am na coow bi nga bëree ba pare mu am coow mais balaa ñëw dugg si coow li nañ la bàyyi nga nuyoog say am di jàmm nuyoog say fans nuyoog say supporters. waaw. ginnaaw ma sant yàlla maa ngi sant sama ñaari waajur di leen nuyu di leen ñaanal jàmm baax a baax di nuyu sama waa koñ fi mu fekk cité Mandela maa ngi nuyu waa Bawol bu baax a baax di nuyu waa Medina aussi di nuyu ñëpp ku ci ne maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di leen ñaanal jàmm ñi nekk ci lalu hôpital yi yal na leen suñu borom foog seen bopp gaaw ñi nekk ci kaso bi aussi yal na leen suñu borom génnee gaaw waaw ku ci mel ni suñu frère la de guerre. yàlla na ko borom bi delloo si gaaw waa ci ay njabootam parce que metti na te mi ngi bëgg a yàgg waaw di nuyu ñëpp képp ku may bëggee maa ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm waaw. Caatu Ndakaaru mu dugg ci làmb yàggul suñ borom di la taftal ay victoire ñetti combat ñetti victoire te bu ci nekk ak ni nga ko bëree bu ci nekk ak ni nga ko génnee à la manière loolu sa mën bëre la wala. waaw noonu la nag quoi parce que ñun moom dañoo fooyee bëre bi ñuy nekk xale waaw amaana nag tey bi ñu màggee njëkkee nañ ci leneen ñu ràññee ñu ci ba pare mais fooyee nañ bëre quoi en plus tamit ci écrit bu mag lañ nekk waaw ku xam écrit Fass Ndakaaru xam ne écrit bu mag la tay jàmbaara fa nekk ay ndaanaan ku ci mel ni sama papa Amadou Kati Diop maa ngi koy char baax a baax di nuyu sama papa sama ménagère sama xarit Père Ibrahima Mbaye maa ngi koy char bu wér a wér waaw combat bi keroog moom laa ko doon bëreel Père Ibrahima Mbaye sama ménagère maa ngi koy char bu wér a wér di nuyu ñëpp sama coach yi ñoom Socé sama coach yu Père Seck waaw Père Seck moom mooy sama coach physique waaw moom fu mu gën a méttee daf ñu koy teg waaw mais lii rek la bëgg quoi di nuyu sama papa Moustapha Guèye bu baax a baax waaw di nuyu suñu président Abbas Ndoye ak ñoom Père Bouba Thiaw ñëpp maa leen di char waaw. ñu ñëw ci sa combat bi mu jur coow loolu face à face bi jur coow ngay bëre koo xamante ni nii bi muy ñëw ci face à face bi ki ñu ko woon photo ak ki mu gis bi mu ñëwee ci face à face bi bokkul loolu bi nga ñëwee yow avant lamb ji waa Fouta production bi ñuy tëgg combat bi yow dañ la ci woo ne la moom ngay bëreel wala accidentellement dernière minute nga ñëw. waaw man dañ ma woo ne moom laay bëreel parce que dañ waroon gisante quoi mais jour bi ñu waree gisante nag jour damaa liggéey ma xaw a yéex a wàcc. léegi ñu échangeante ay photo waaw mu jot samay photo ma jot ay photom ku ne xool sa morom ne baax na waaw man moom sam papa Ibrahima Mbaye moom ku mu ne lu mu ne baax nag damay jël man jarul sax may xool waaw sam papa Ibrahima Mbaye ak sama grand A6 bu parcelle ñoom lu ñu nee baax na rek damay jël waaw. léegi man li ma si jaaxal mooy mbër bi nga xamante ne nii dañ ko yónnee sa photo yow it nga gis photom ci face à face bi dañ ne du photo bii lañ ko yónnee photo boobu yow ñu la woon yow la wala du yow. waaw day soob rek parce que xam naa dem na ba dernier moment waaw gis ni ma ñëwee waaw boobaa bëgg na cee génn nag te xamatul ban pexe lay def waaw moo tax mu teg loolu waaw mais fii moom tey kuñ ne diw xam nga ne diw bëri na ay combat li ñuy njëkk a def mooy dem tappe ko seetaan diw wala loolu amul waaw mi ngi noonu tey moom moo gën a xam kiñ ko jox waaw peut-être dem na ba dernier moment nag combat bi arrangé di ko mu bëgg andi loolu. kon daa jàpp ne li mu gis ci photo bi ak bi nga taxawee physique ak doole gi nga indaale yéem ko ba tax moom mu ne day rocceeku mais photo bi ñu ko yónnee yow la en personne. sama photo la en personne samay photo la man maa ko yónnee as yónnee waat leen ko samay photo la xam nga du ma jël sama téléphone tam di yónnee photo jàmbur déedéet samay photo laa yónnee as yónnee waat leen ko. kon mbër bi daal bi mu la gisee ci jàkkaarloo bi la tiit ba ne moom bëreetul. waaw gars yi moom xam nga mën nañ la ñeme ci ginnaaw bu fa kenn nekkul ñuy wax. mais bu desee du jàkkaarloo góor dëgg koy def de waaw nga nekk góor dëgg. dernière minute ñu gis sa combat ak Boucher taxaw mu jur coow nga daje koo xamante ne nii waxkat la waxkat mooy
moom bu bëree day wax bu bëriwut day wax bu daanee day wax bu daanut day wax biñ nee Boucher ngay bëreel par rapport ak ki nga waajaloon noo waajee sa combat ak Boucher te moom ñu xam ni ci une semaine la war a bëreeg yow kon physiquement moom préparé wul ñu gis ni combat bi demee bi nga yëgee sa combat yow ak Boucher nan nga ko waajaatee. waaw boobu moom fekk na pare naa sax bi ma yëgee sama combat ak Boucher boobu waajaatuma parce que moment boobu xam naa ne fii ba ginnaaw suba ma ak moom mënuma daan waaw boobu waajaatuma boobu ci li ma nekkoon laa continuer ba keroog samedi ma ñëw bëri si yàlla may ma ndam waaw Boucher maa ngi koy siyaar bu baax grand bu baax la maa ngi koy nuyu bu baax a baax waaw moom ñëpp xam nañu noonu la mel moom bu bëree day yëngal bu bëriwul day yëngal moom daal di fa xew yëpp après ci loxoom la koy teg moo koy téye ci loxoom waaw. combat bi ñu gis ne bëri nga ko moom ci fulla ak fayda boo xoolee combat bi yëpp par avertissement la jeexee Boucher lañ mujjee jox yow lañ mujjee jox victoire parce que Boucher combat bi yëpp presque daf ko génn est-ce que yow loo sóoroon la loo xaaroon la jàppoon nga ne bu ñëwee day génn ba keroog ñu koy jox 5 avertissement yi di mot wala day ñëw sëgg bëreeg yow. waaw man jàpp ma woon ni nag dina daw ba mu jeex man damaa jàppoon ni parce que ñaari combat am yi mu mujjee seetaan yëpp man gis naa mu ñëw taxaw bëre xaw a sànnante ay coup contre Ziza sax jàppante nañ jàppante bu yàgg man jàppoon naa tey li mu andi ñaari combat yi moom lu may andil waaw ba ma ne tey moom du ma fi guddeel kenn vite fait laay def ñu dem incha allah loolu laa jàppoon quoi. mu jeexee par avertissement loo xaaroon la wala xaaroo ko woon teg ci ñu gis Boucher bu fakastalu ba am ci yow 3 appuis mu indi coow tax moom mu ne du bëre waat ñëwaat bëre bañ jox ko avertissement lamb ji jeex fakastalu boobu mu fakastalu ba 3 appuis am ci est-ce que yow xaaroon nga ko parce que bi ngay rëpp yow loolu. waaw 3 appuis moom moog làmb ànd quoi. moog làmb ànd tey moom li doon gën a ñaaw ñu ne dañoo def 4 appuis. waaw mais 3 appuis moom moog làmb ànd lu munte ñàkk la xam nga faaw mu am te ni ma ko bëggoon kiil dama ko dóor ku ci kaw bëgg a téye sévi pour mu toog fekk boobu déplacé na tànkam ma teg sama benn loxo sukk sama ñaari tànk waaw. ñu jeexal combat jooju nga jugee ci victoire muy ñetti victoire bi nga jugee ci combat boobu ndax ñu ngi tëgg at say combat wala ñu ngi wax say combat yàgg ñeneen wala promoteurs yi dañ nekk di xaar ba tey. waaw maa ngi dégg samay combat nànk-nànk nag quoi mais samay kilifa dañ ma ne nañ dégloo ko mën a tànnaa rek ba mu sotti incha allah waaw mais maa ngi dégg samay combat nànk-nànk. nga nekk écurie Fass ngeen nekkoon ci benn moment de sombre mooy nekkoon ngeen ci jamono joo xamante ne nii mbëru Fass bëre daan yombut woon mais 2024 bi nii dañ gis Fass autrement Fass ci beneen visage mbooloo mooy doole da ngeen def ni écurie Parcelles def. Géejawaay 100% Pikine 100% wala da ngeen gis ne da ngeen war a nekk benn pour ku si nekk bu amee combat suñ borom mun ko cee may. waaw tolof nag du ñàkk quoi tolof ak àdduna ñoo ànd waaw te comme ni ngeen ko gisee rek tolloon nañu ay jamono ci ginnaaw Fass xawoon na metti tuuti mais jamono ji guddi yi ñu toll ni ñu ngi santaat suñu borom baax a baax waaw des fois nag lu mënta ñaax faaw mu am waaw mais ci guddi yi ñu nekk nii xam nañ suñu bopp bu baax. xam nañ fi ñu bëgg a dem et que xam nañ ban cër lañ am ci làmb waaw gis nañ ne yu bëri tey waratuñu waaw te kilifa yi ñëpp ñu ngi ñuy taxaw A ba Z waaw kon ñun li ci des moom incha allah lépp ñoo ko war a def waaw. da ngeen jàpp ni Fass ci tournoi ci moment bi mu nekkoon dañ na léegi. waaw moment boobu de macha allah moom ku xool rek tey di nga xam ne saa ñu wax la sax tey ku xool rek di nga xam ne Fass fa mu newoon ak Fass fi mu ne nii du benn. waaw te li ci kanamay daax incha allah des na sax lu bëree bëri waaw. buñ jugee ci làmb Fass dañuy dem ci Lac de Guiers bi nga xamante ni nii nattu dal nga ko bokkoo leen écurie mais ci sa nuyoo da nga nuyoo si ñaanal ko lu waral loolu. waaw li waral loolu mooy grand bu baax la ku nekk ci làmb tey ku ko xamul sax kum doonu sa mbokk du sa dara sax tey ku ne xam na ne kaso dafa metti waaw kaso dafa métti lool wallaahi tey ku fa dem ak ku fa demul yëpp xam na ne kaso dafa métti waaw tey bu fa nekkee tey te mu nekk grand boo xam ne yàgg na laa bégal ci làmb yàgg ngaa toog di ko seetaan muy bëre ay tàkkusaan yu neex tey suñu borom teg ko nattu waaw di wax waa làmb nañ jug jàpp ci waa làmb nañ jug taxawu ko parce que dafa am njaboot dafa bàyyi njaboot ginnaaw affaire yi mi ngi bëgg a yàgg te dafa métti ci moom trop waaw.
ñaan bi am na solo Caatu Ndakaaru tey biñ lay wax kàddu gu mujj par rapport ak yow say supporters ak ñu waajal loolu leen di wax. waa tey man aw maay supporter déedéet man ay mag ak ay raq la am ay nijaay ak ay papa ak ay yaay waa ñoo xam ne tey amuñu ci man sago waa Fass Mbao fi ma fekk nii fi ma dëkk nii man doomu Fass Mbao laa man doomu Bawol laa dëkk maa ngi siyaar waa Bawol cat ba cat di nuyu sam papa Ousmane borom Sandaga sam papa Ousmane maa ngi koy siyaar baax a baax di ko ñaanal jàmm di ko wax ne lu mu mënoon ren yàlla na yokku ci barke Serigne Touba tey lépp lu muy def ci ñun yàlla na ko fekkee incha allah sam papa Ousmane borom Sandaga maa ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla na taxawaay bi yàgg. di nuyu ñëpp samay grand frère ñoom Mor moo ma jàngal métier moo ma yoroon bi may nekk xale waaw tey lu bëri moo ko def ci man waaw Mor maa ngi koy ñaanal yàlla na fekkee tamit sama njëriñ incha allah waaw man aw maay supporter waaw man comme li ma la wax rek tey dañ maa bëgg ba gëmee ñu ma tey nag man ñoom deseluñ ma dara parce que li war ci man yëpp ñu ngi koy def fu ma woote ñu wuyu fu ma xew la ñu fekk si ma ku ci mel ni sama gaay yi Baye Fall yi ma fi yaa Baye Fall ñooñu kenn du ñoom barke Serigne Touba mooy gars yi nga romb suuf ñu toog damay jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxo ñaari jëwrin yi ku ci mel ni Xafoor Abdou Ndiaye maa ngi teg loxo nuyoo bi ci loxoom waaw taxawaay bi rafet na lool macha allah gis nañ lépp ak moo maa ngi jël nuyoo bi tam di ko tegaat ci loxo moo waaw parce que lu rafet rek ñoom la lu jaar yoon ñoom la ndax ñu ngi koy teg ci yoon macha allah su ma xewlee dara du des waaw tey su ma xewlee maire yi dañuy génn. kenn du nelaw barke Serigne Touba fu ma jaar bés bi waaw ma xam ne tey ñii ñu ma yéene dañ maa yéene may siyaar tamit suma sëriñ suma lépp waaw vraiment nit ku baax ku ma jàppale Serigne Moustapha Ndiaye Alkarim maa ngi koy siyaar bu baax a baax jàppale na ma keroog taxaw na ma defal na ma lépp jàppale na ma ci côté yëpp Serigne Moustapha Ndiaye Alkarim waaw li muy sonn nii yàlla na ko fi tund ba sama roi des arènes fekk ko fi incha allah ba mu andil ko biir këram fii ci Mandela yóbbulaat ko biir këram Touba incha allah di nuyu sama xarit suma lépp sama seex mooy ki ma fekk ma toogal nii waaw kii mooy Galaay sama jantal mara waaw maa ngi koy siyaar bu baax. Galaay jantal mara waaw moom mooy séeri Linguère nag. waaw bàyyi soxna Aminta sama waay la maa ngi nuyu ñoom sëñ Xaadim sama waay la keroog jàpp na ci combat bi keroog dernier moment génne na jàpp ci waaw mooy nuyu tamit sama benn papa bu baax waaw Père Alassane Camara borom cité Aline Sow di nuyu soxnaam madame Camara maa ngi leen di siyaar bu baax a baax. dafa mel ni Caatu Ndakaaru dafa am jàppale nit ñi ko bëgg. waaw noonu la parce que nit ñi tey kenn moomu leen. waaw tey gis bëgg suñu borom a koy def. waaw Père Alassane Camara daf maa gis rek bëggal ma boppam te yàlla tax jàppale na ma bu baax a baax ci combat bi barke Serigne Touba li may def ak li ma bëgg ak fi li ma yéene yàlla na ko fekk yàlla na dund ba sama roi des arènes fekk ko fi mandil ko biir cité Aline Sow mook soxnaam madame Camara maa ngi di siyaar bu baax a baax ak madame Koundoul kenn du moom keroog dañoo gisante mu ne ma daaneel ma buuse nga ñëw seet si ma. madame Koundoul maa ngi koy siyaar bu baax di nuyu jëkkëram monsieur Koundoul waaw madame Koundoul vraiment yaay ju baax la nit ku baax la nit ku oyof la amul benn problème waaw madame Koundoul maa ngi koy ñaanal jàmm ju bëree bëri waaw di nuyu aussi comme d'habitude rek sama yaay moom aw ma ci moom sago man ak moom daal dama ñëpp di ñaanal rek waaw parce que man fu ma toog maay ñaanal yaay jàmbur yi tey na ma ñëpp ñaanal man ak sama yaay man ak sama mère yaa li ci kaw ci kanam. ak sama yaay nekk ci biir koñ bi dama fi am ay yaay yoo xam ne ak ay papa yoo xam ne dañ maa bëgg teg ma ci kaw waa ku ci mel ni samay ñoom yaay maam Jaara Baan maa ngi leen di siyaar bu baax di ko ñaanal gudd fan yàlla taxawaay bi yàgg di nuyu aussi sama yaay sama xarit waaw maman Fat Daaf waaw keroog bañ ne suba la combat ba mu julli jee ba ñëw dañoo tase ndeysaan di naaj bi di tàng yëpp dafa jël temps taxaw ñaanal ma ay ñaan yu mu jëlee ci biir xolam sama yaay Fat Daaf ma xam ne tey li may ñaanal nii ci biir xolam la ko jëlee ma xam ne tey kii li mu yéene doomam rek la muy yéene waaw tey victoire bi ñoom laa ko may parce que aw ma ku dul ñoom dañuy jël seen temps di def seen lépp di ma ñaanal yàlla nañ dund ba sama roi des arènes fekk leen fi ci barke Serigne Touba yàlla bu kenn manqué
sama lépp yàlla na leen fi fekk di nuyu sama grand yi ci kër gi ku ci mel ni sama grand frère ñoom Omar maa ngi koy siyaar bu baax di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal li mu mën ren yàlla na yokku heure bu ma amee combat yi ciy sonn ku ci mel ni tamit sama raq Zal sama raq yi ñoom Zal papa Aram waaw ay raq yoo xam ne tey soo xewlee dañuy bool liñ mën ak liñ mënul yëpp jàpp ci ñooñu aw ma seen fay ak booyu ndaw yi ma fi jàppise bi ñooñu moom dama leen a jaral lu ne ñooñu tey su ma mën combat tey su ma laajee bakkan ñu jox ma ko barke Serigne Touba ay booy yoo xam ne amuñu ci man sago waaw ma fi jàppise bi billaay wallaay ñooñu ñooñu lu ma bëgg loolu lañ bëgg su ma xewlee lépp booyee koy def barki yàlla duñ bàyyi dara dañ ciy sonn ñoo baax ma fi bàyyi faali ñooñ su ma xewlee sax damay yàkkan mu paase gaaw ndax dama leen di yërëm coono yi ñuy daj duñu nelaw duñ tal dara fu ma soxla ñi ngi ci lu ma bëgg ñi ngi ci damay yàqam sax làmb ji jeex gaaw ndax ñu mën a noppaleeku ñooñ aw ma seen fay waaw ñooñ loo leen di fay lu dul andil leen ndomboy tànk yi soxla ci làmb te fii laa leen ko waxee barki alxuraani karim tànk ñoom li ñu bëgg amuñu ko ci làmb booy kenn du ma ci daan barki Serigne Touba tànk maay génn di gis sama yaay tànk maay génn war a bëri ci di gis sama yaay booy kenn du ma ci daan barki Serigne Touba waaw parce que koñ bi dañ maa ngemb nekk sama ginnaaw billaahi wallaahi. li ngay wax nii dafa xaw daw yaram parce que juddoo ci koñ bi yarewoo fi moggee fi man bi ma lay xam yaa ngi Medina nga ñëw fii nii ñu am amour boobu ci yow ndax waa koñ bee mel noonu wala yow loo leen won la. déedéet billaahi waa koñ bee mel noonu barki Serigne Touba tey sama yaay yi fi nekk ak sama papa yi fi nekk ñoo téye seen doom yi ne leen nañ topp sama ginnaaw fu ma jugee ñu jug te defaluma leen dara barki Serigne Touba defaluma leen dara moo tax tey damay ñaan lépp lu ñu namm ci man yàlla na leen suñu borom defal yàlla na leen suñu borom bàyyi bañ fekk lépp luñ ma doon ñaanal ak lépp luñ ma yéene waaw parce que fii aw ma seen fay moo fi ñëwee yàggul mais bëgg nañ ma teg nañ ma ci kaw su ma xewlee kenn du des tey jafe na nga dem ci koñ fekk fa mbër mais rek ñëpp topp ci ginnaawam xam nga jafe na waaw fii nag ñëpp loolu lañ def topp sama ginnaaw tey amul xaaj amul seen bari Serigne Touba billaahi wallaahi man ak ñoom ba liñ bëgg ci làmb mu andil leen ko incha allah di nuyu waa Carrefour bu baax sama kër goro yi ñooñu ñoo may jabar waaw sama kër goro yi maa leen di siyaar waaw foofu laay añee fa laay defee lépp kook dernier réglage combat añ yeeg yëpp moo koy def ak sama waa ji moom xoola barki Serigne Touba ay façon añ yoo xam ne waaye yow su ma ko añee su ma jàkkaarloog adversaire du sax yàgg sa waay jëlal ma ko waaw billaahi su ma lépp la kii man ak moom benn lañ mu ngi mel ni tam moo kii ma bàyyi Medina laa yemale rek kooku yàgg naa koo sant nga di ko dégg kooku suma jumeau la kooku mooy l'international Ndakaaru waaw kooku suma jumeau la kooku suma lépp la kooku man ak moom rey nit rek lañ deful waaw kooku def nañ lu ne maag moom ci àdduna jaar nañ fu ne waaw may ñaanal papam fi mu tëdd gënal ko fi mu jugee di ñaanal yaayam fi mu tëdd gënal ko fi mu jugee di ñaanal raqam bi dem keroog Nafi fi mu tëdd gënal ko fi mu jugee affaire yi métti na si ñoom trop nag parce que seen yaay ak seen papa ak seen raq bi dañoo tegloo ma leen di ñaanal lépp li dem li fi des yàlla na ko daax ci barke Serigne Touba yàlla buñ jaaxle dara ci àdduna yàlla buñ son dara ci àdduna waaw kooku suma jumeau la suma lépp la kooku fu ma jaaxlee moom laa daan gis waaw ba tey dëgg la maa ngi fii mi ngi foofu mais ñi ngi nekk ba léegi waaw kooku moom man ak moom dee rek ñu séparé incha allah di nuyu sama maam maa ngi koy nuyu bu baax sama maam Mangala Camara kooku suma jabar la suma chéri la suma lépp la suma mee combat day sonn ci man jàppale ma di ma woo pare nga naka affaire yi ak sama waa famille yaay cat ba cat sama waa famille yaay yëpp sama waa famille papa tam cat ba cat ñoom ñëpp seen bakkani lañ ma def su ma mee làmb ñëpp a ciy jàpp kenn du des man maa leen bëgg ten wax ne man seen doom laa te fi may ñëw ak ñoom mooy dàq defaguma dara barki alxuraani karim tant que ñoom kontaanuñu ñoom ñëpp booy kenn du ma daan barki Serigne Touba tawfeex. kontaan nañ def ak yow émission bi kontaan nañ waxtaan ak yow parce que
ku dégg ni ngay waxee rek xam ne xol ngay waxee parce que ñi lay jàppale aussi am na fu ñu la teg te yaakaar la dañuy ñaan yàlla rek yaakaar bañ a tas ñu ngi kontaan Caatu Ndakaaru am mbégte toog ak yow waxtaan ak yow parce que tout le temps rek jàngat la mais man fenn rek laa bëggoon tëjee damay laaj ndax Caatu Ndakaaru tey bu épisode Virgin yi commencé da nga ciy dellu wala yow ak série yi c'est fini foofu rek laay tëjee. waaw moment bi nag mun naa ne c'est fini quoi parce que moment bi làmb ni mu occupé moo ëpp. waaw tey saa ñi topp sama ginnaaw yëpp làmb lañ may jàppale. waaw tey kon su ma naree delluwaat rek après day andi leneen dem ñu jàppee ma benn boucher. waaw te man ak boucher du ñu benn. waaw instant yii non instant yii moom décision yëpp ci làmb ji la. waaw ku may jàppale jamono jii may waxee guddi yi na ma jàppale ci làmb na ñëw ñu ànd ci làmb. waaw xam ne du ci am lu ko metti du ci am lu muy rëccu tawfeex incha allah. Ndakaaru kontaan nañ. Toog Galaye kenn ci xaritu Caatu Ndakaaru ñu fekk la nga nekk ak moom làmb amut ngeen nekk lu waral loolu ak seen diggante yéen ñaar. day suma xarit yàlla moom boole ak moom olof Njaay day wax lu am solo nee na ku la yëmatu kenn boo ko yemale ak nit ñi mu gën laa gore mënuma sax wax ci moom ndax dafa am toll ci man daf may génne ci yu bëree bëri suma waay la duma tàmm sax di wax ci ay nit yi mais suma xarit la. loo koy conseillé si la. na am gëm-gëm nit ki loo gëm daf lay jaral loo gëm te jarul la sa gëm-gëm ñoo desoo des su may wax ci moom day mel ne sama bopp laay waxal tellement que fi ma toll moo tax. Njaga suma waay la dama ko wax sax ay mbër yi jomm naan ay mbër sama diggante ak moom suma xarit la turam laay jaar li ma koy ñaan mooy jàmm ak gudd fan ak wér te ku fonk ay waajuram la te nit ki tànk yaa ngi fonk sa yaay ak say waajur yi amul looy bëgg sa àdduna du doo ko jot loolu moo ëpp solo ci àdduna na am gëm-gëm te xam ni mu bëgg te nekk ci ni nga li nga bëgg nekk ci rek barki Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke day am ndam ku dul yàlla suñu bor mënu wóotee ku baax la nag ku baax la man xamante yaa gudde waaye ku baax a baax la sa waay suma xarit nga yow du ma wax ci doomu aadama man kenn jërlu ma loolu waaye moom day sama xarit lool même su ma doon raam wala ma ñàkk mën a wax su ma woon fi danaa wax ci moom mënu maa wax lu sut sama xarit la ndax xarit mooy lépp fa la commencé fa lay am loo mën a dégg daal Njaga mi sama xarit la te maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér lu mu bëgg yàlla ko yàlla defal nu mu mer la balaa déw yàlla ko sut barki Serigne Touba barki Cheikh Ahmadou Bamba yéen naa ko lu ko mën am ci àdduna moom na am lépp ci àdduna ndax gëm naa ne su amee nit danañ am musul lekk dara bàyyi ma de mën na bu ñu àndee fit ma Galaye yow mais mooy def lépp am lu may xewal te moom kenn man ko ci lu ma xewale moom muy def lépp ci àdduna barki Serigne Touba dañoo bëggante man moom du dama xaw bëgg mais dañoo bëggante moo ëpp lépp ni ma ko bëggee te leer na mu noonu la ma bëggee barki Serigne Touba mënu maa wax ci moom yàlla xam na ko dimbal leer ma rek ñamale ko fi barki Serigne Touba. jërëjëf kàddu yi rafet na jaajëf Galaye.